parti démocratique sénégalais ak seni and fasiyene amal senu manifester ay simili yu new mo ci dess ñu sobu ci place de l'obélisque nak suñu ndaw xeyna fa tay liñ fa nemeku moy ay technicien yu nek ci wattay ak ñen ci bok ci comité directeur di tayitu lepp lu fa nek ci beureub socialiste yu nek ci 17e coordination bu wax xena na nimzan nak ñom ni ñaan ndaw banlieue ba moy ñu du moyu meeting ku jek politique bobu ñing ko xamal ci ap réunion guñ don amal ci gorga ñom nak xass nañu ba mu rap ñi nga xamantene ño bok ci parti socialiste di fay kangam te don joxar bi ki nga xamantene mom modi abdou diouf maire bu commune bu shérif lo mom ñu gantal li nga xamantene mom modi togom ci cour suprême ñi nga xamantene ñom ñoy di ay kujjem nak xamal ko ne dotul sama te ndëndam ci dëkk ba lu ko may ñom dinañu yëkëti article 25 tek ko ci kawam te article 25 limuy wax rek modi ne ku mënul bind mënul lire ci kalamay nasaran wala doon ap maire yi ponk la ñam yene fram fatié tek ci xibaaru biti rew xibaaru tagat yaram ñaarelu xajjo xibaari xibaaru wër gi yaram lay don ni ngi amalé aljuma bu jot ak li ndax kep xibar yi di li ci yene kay yi ki ñu ko yeral di Abdoulaye Bo sa fo leeru jamono wal fajri ba fi tatani xibar bismillah ci xibaru digi beccig gi nima ko waxe won ci ndoxtel ga ni di wa front pour la défense de la république di wa pds ak seni ñoñ ñom ño fasiyene amal ap meeting tay ñaar fukki fan ak ben ci wéru novembre ay simili dess ñu dajje fofu ci place de l'obélisque ñi nga te wacc tay nak tay ci suba bi ñu suñu ndaw don dem di xolal technicien ye fa nekkon ak ñen ci wa comité directeur ngir xol rek lan mo fa dess ci préparatif yi ñu and ci ak maman tandou fukki waxtu ci suba jot fofu ci place de l'obélix gisuguñu ben takader fim toll ni ñi nga xamanteni ñoo di technicien yi jek ñoo fa nek di amal installation li di podium yi sonorisation ak barrière de sécurité yi ba taxna wa front pour la défense de la république di xamlé né bolom takut dina fa tew tay bu ñetti waxtu ci ngon joté buñu jullé juma ba paré ku fi ñew di fi gis mbolo bo fi musul tek beut biñu commencé organiser ak léli gis ngeen dal organisation mu ngi avancer bu baaxa baaxa baax ci walu militant yi ak militante yi faré ci PDS ak ci parti bok ci front populaire pour la défense de la république ñu bari jogé nañu bi ci gox goxani ci bir réew mi ñib ci ñew nañu fanansi nañu amna ño xamanteni tam ñoo ci car yi joggé ci seen dëkk di ñew donc di raf affluer Dakar pour ken bay len netli meeting bi Assane Ba bok ci membre comité directeur bu PDS xam leen ni am nañ ay xibaar yu leen xamal ni mën na am ñu rax leen ngir indi jaxaso ci li nga xamanteni modi meeting bobu le infiltration duma na ñak ndax suñu xar yi nek côté balé wa lang ak madaro comme lim leen di tuddé ñoñu bëgguñu ñu am réussite ñoñu commencé déjà ci diguer suñu nit ñi di leen titel di leen jox xaalit ci souf di leen wax bu leen fa dem histoire amu ñariñ mi yoyep ay tiaxan la rek on peut pas arrêter la mer par ses bras tay ji réew mi rep dans toutes les composantes réew mi askan wep ñu sur Macky Sall ba légui ci cadeau Assane Ba dal dina xamlé li nga xamantene mom le maître Abdoulaye Wade fasiyene feussel fofé ci meeting ba lepp solo ci waxtaan wi moy mu woné buntu bo xamanteni moy sauver Sénégal manam moy soxli Sénégal ndax kenn natablu wul li bi am Macky Sall ñëwé jël nguur gi ak ñima andal réew mi ci biir tax la nek dara doxatul investisseurs étrangers ñëwtuñu réew mi doxatul chômage xalé yokku démocratie bi delu ginaaw ciow li bari lol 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 ciow rek ciow rek ciow gannaaw ba préfet de Dakar dal di len mayé dogal ngir ñu amal seen meeting bobu lé ñi di libéraux yi ak seen ni natango dal di nañu fasiyene dajé nak ak militants yi ak ñi nga xamni ñoo di seen ni soppé fofé ci place de l'obélix bu 14h30 jotté
maman tandour moy meeting gi nga xamantene kan mom waral ciowli ba tax ñi nga xamantene itam ñoo di wa parti socialiste yi bokk ci 17e coordination bu wax nan nimzat di ñaan ñi nga xamantene ñom ñoo di ndaw banlieue bi ñu du moy meeting ku jek politique bi ci benen fan ñuy xass ba mu rap ñi nga xamantene ay kangam lañu bokk ci senu parti gannaaw bi ñu joggé di jox xar bi ki nga xamantene mom modi abdou diouf dinañ ci delu ci su yeneen jota xibar ak yoron sen kaddu di sen secrétaire général de Alune Badara Faye annulation élection maire bu commune bu Cherif Lo ki ko def di cour suprême ñi nga xamantene ñoy kujjek maire gog nga xamantene daanel nañ ko kon nenañ ko bu mu sampati ndendam ci dekk ba lu ko moy dinañ ko tegal article 25 mi xamle ne ku degul kalamay nasaran mënoko bind mëno nek maire ñu and ci Cheikh Bounama Kunta nek ci benn bokku yakkar ci diwanu Cherif Lo ci joko mak Ramatoulaye Sarr di wax rek ni Ousmane Sarr nepp nit ko xamanteni tay warna mëna présenter ti nek maire li tax ñu tekk ko fofu moy article bi nga xamanteni mom moy wax ci code des collectivités locales dafa téré article 92 dafa téré ni nit ki nga xamanteni mënul jang mënul lire mënul bind ci kalaama bu mu mënti doon mënu nek njit té alors que Ousmane nak nekul njit bo xamanteni yoyu yépp mën nako ñun nak pour mu yombalal ñu lañu koy ñaan moy na jël keneen bayiko mu jël place am ñu and def élection yi nga xamanteni mo war que le meilleur gagne commune bu toll ni commune Cherif Lo population bi fa nek war nañu yew yew bo xamanteni waxatuñu luy jëm ci suñu intérêt bop mais lu soxal intérêt gox bobu mo ñu ñor requête bi déposer nañ ko cour suprême cour d'appel tok di xaar parce que le 14 août lañu jëkone jox rendez-vous ñu dem ba yalla dogal le 28 septembre bi passé ci lañu ci muy vendredi bi passé ci lañu suñu maître suñu avocat maître Moustapha Dieng jël rek bi teko ci suñu loxo li ci nam nak bëgguñu ko jël suñu bop dem yobbu ko ci autorité administrative bi dañu japp ni li gën moy jël un huissier de justice mom mu yobbu ko transmettre ko à l'autorité su boba it ñuy sent ci mom mu woté wat yenen élection yo xamanteni dañ ci dajé def élection yi namu gëné ak namu gëna rafété ci nek ci maire yi nek ci diwanu pikine te botu ci syndicat bi di FGTS ñom maire bo photo lañu def ñom li ñi lacc moy sen payor yi nga xamantene la tañ ci jot rek daw ba son casco itam ci mbeddi tali pene nenañ li ni mel lañu bëkk mu dak ak sen ñoñ yi nga xamantene war nañ leen duggal ci fonction publique locale ñu xam leen ci fan yi ñu deug mala dinañ amal ay toganu ñaxtu doxu ñaxtu ngir kilifay nguur deug leen safara li nga xamantene mom modi sen tawat ñu and ci ak Sidy Ndjay di njital FGTS dañ ci delu ci suñu yenen jotayu xibar laje gi dox ci waxtan gi doxon digeunte kon gouvernement bu Senegal ak transporteur yi syndicaliste yi nak ñawlu doxali ñu nga xamantene ñom ñoo di kilifay nguur jappane wéguñu len ben yoon ci sen fannu liggéey lolo tax duñu deltu ginnaw ci grew gi nga xamantene sobu nañ ci ñom transporteur yi ñu tewlu ci goro xuma mi nek sen jitt denk kaddu yi ibund ngom ci juroom ñent po yi yere won ñoo ci genn ñaar ne tere bi nga xamne gouvernement tere won nako tay jaar la ko ci gouverneur auto yi ñon tere pour ñu duggal Dakar 6h à 10h gouvernement ci ndugalu gouverneur maye nañ ko ba fek 2 mois 3 mois ñu xol kon plan bobu maye nañ ko ñom gouvernement aussi genn wat problème pays assiette biñ la doon ñaan ci tollale ak yeneen rew yi ci 14 tonnes gouvernement ne maye wu ko du ci wax du ci def lu bax du ci wax lu bon dañu bañ ba tudd ci najwa ñu ne wa d'accord kon nañ waxat ci yeneen juroom ñaari poñ ya dess gouvernement ne du genn gemmiñ gemmiñum ci yeneen juroom ñaari poñ yi tank bay wuñu gërew bi ñun nak mënu ñu dem gërew amuñu ñu dara di bay gërew bi l'état bëggé ñu bay gërew bi dana am leen li ñu ne ko may leen li ñu continuer ñun dañu ne ko walu carburant nu ngu ci wax ak yeneen ak yeneen nu ngu ci wax ñoom daal dañ bay gërew bi ki nga xam nga gërew nak mu baña wax ak yow bo baye gërew du wax ak yow état mo bëgg gërew ko am ci sénégal ñun ñëmé nañ pour gërew bi kon ñi nga wax sénégalais yépp muy chauffeur muy transporteur muy coxeur ak ku mëna yëgutu ci auto nañ dem gërew bi ni gaay multidir
ci diwanu seydiou lañu jëm fofu ciatchum jurgi sonal lol ñi nga xamantene ñom ñodi cham yi ñom dem nañu sax ba ñortes ne ñi nga xamantene ñodi vétérinaire yi dañu lëngo ak defkatu ñawtef yoyu ndax sa suñu waré fat ap jur rek ñom vétérinaire yi ñom ño ci wara tégi geut ñu tour le ndam ñi nga xamantene kon ñom ñodi cham yi ñu and ci ak Lamine Bayou ñi nga xamantene ay borom malala wala ñi nga xamantene ay sam kat la ñu juk taxaw tembe fi nga xamantene moy place d'indépendance jakkal ak gendarmerie di won sen metitu li ko wara moy ne ke at bi rek ay li ñu sacc ci mala dafa beure ñom fuñ koy joyto rek amuñu ba legi ben pexé ki di Abdoulaye Diallo ñu denk ko sen cadeau li ñu jotta teunk sonal nañu torop couche rek témer ak fukkat ñent lima xam bokul ak ñeneen ñi nga xamne déclarer kon nak buñ amé fokk ndiaxlé ci nguur gi lañ koy joyitu ñu wax leen suñ ko mënul nak ñu jéma leneen luñu mënta def ñu def ko mais nak il faut kañ def article ñu wax leen luñu bëgg loolu lañu bëgg ñu jappalé buñu joggé ci lool ci nga xamanténi suñu amé lu reer ñu dem ci li nga xamanté ño fi taxawul nguur gi pour xol loolu ñu ñom leen ba légui lepp luñ ci def ci plainte wala ci revendication gisun ci mu sot bo passé benen do dem fan nous dem fen dañuy demale ñew gannaaw suba amna ku ñu gisoon fi nagam moona juroomi wër batay waxu ñu ci dara amna ñum tut serno sow porte na fi plainte fi gendarme modi dem na tribunal amul ben jëri ki Ablaye Sow Ablaye Diallo porte na plainte deful dara amul ben ki buñuy demé dem leen gannaaw suba duñ ci gis dara ci kaw lolu neñun budé ba légui gisunu lo xamanténi lér nañ ñomit facile lañ def lénen luddul li suñen ci suñ ci amul safara ñu défal lénen c'est benen tax waaw dañ dem ba ci président wax ko dem ba ci ministère bi wax dajé bu amone dolle bi nga xamanténi ñepp ay sambakat dajé won nañ fofu lolu engagement ñu fa jëlon moy manam képp ki nga xamanténi jott na sacc mala wal def naka su nonu li nga xamna momako lañ ko yobbu ci jonté suñ ko wutéjé dina def ay di ay atum kasso lolu taxu nañu nek fi ci séju contane nañ ci lolu mais balay gis nañu dal séju amna fi dolle lolu askan yi sonu fi am ño xamanténi nañ sax reine ji ni ñi mod lu mot ñent témèr mala jott nañ ko jël yobbu ko fo xamanténi xamuko séju Walfadji Radio TV Lamine Bayo njangame ke njangale mi galanga koru ci lycée bu Mbumba fofu élève yi nak fasiyene labali senu grew gnu nekké altiné ke jamali ñi lacc moy lycée gu muccu ayib té ñu am ap professeur mathématique ak philosophie gannaaw ba nga xamantene ñaari atangi ni téggu ñuy gëtt yi les professeurs ci fatali lycée bu Mbumba ñak jumtu kay motax ñu dalal ko ci collège ba nek ci diwan ba yenen ju tay xibar ben ci delu ci ak aboukan taxawayu soufisme ci walu di nepp islam di ponk waxtan gi sabab colloque international gi ñu jaglé walu soufisme deuxième édition bi ñing ko amal ci waccayu magalup Touba organisateur yi liñ ci djuglu modé rek xamalé askan wi ak li nga xamantene mom modi bind yi fi cheikh ahmadou bamba khadim rasoul bayyi ñu and ci ak serigne cheikh abdou lahat mbake nek njitel commission communication bu nek magal gi ñu tewlu ko ci joko mak Marguerite Rosalie Ndiaye bi moy ñaare le colloque sur le soufisme après bi nga xamné defon nañ ko en 2011 di ci profito rek di delu ci ci yu bare bare yo xamné ñu koy def bobak legi man juromi at fokk naan def nañ conférence kenn ku ne gis nañ ñu koy defé forum yi aussi gis nañ daw fi ñu ko defon ren même amna lo xamné ñu ko fi wajalat lu aju ci walu colloque bi teer yi nga xamanteni bi ñing koy genné muy liggéey bu reuy bo xamné liñ ci djublu moy gëna tassaré ñangalem Serigne Touba li nga xamné mom lu djublu mo di xam nañ né jamané magal gi dafa xat xatna xatay bo xamné liñ ci bëgg def lepp du ci xaj nit ñi buñ diké ak mbolo mi ak seen warté fi ni mi baré fenn fu nak ñu wara def ay ziar ni ñu wara tewlo ñangalemi duñ ko man motax ñu nekkon magal gi dañ koy wajal lo xamne moy jitu profito ci lolu am temps amuk dal wax ak nit ñi wan len kan moy Serigne Touba bis buñuy magal ci ñu xam leen indi lan la buñuy même buñ magal ci aussi ñu xam nak lañ fa wara toge ren nak ñu jël thème bo xamne thème bu am solo la muy di lan moy lan mo ra nek taxawayu soufisme ci bir diine ji ren thème bobu moy thème nga xamne mom lañ waxtane ñu dajale ay borom xam xam yo xamne fune lañ joge ci aduna ci
fokk naan man na fukki rew ak ñent ak Sénégal mu nek fukki rew ak juroom juroomé lu bëss biñu jaglél assise yu Kaolack manam auto atté bu mag bi atté def ko tu lo xor yek mbossor yu mag yi ko tay auto atté bi nak doon atté ñaari mbir bu ci ñeuk di mbirum Demba Bayo liñ ko topé moy tiatch andak ngannaay door nit am ay gañ gañ mbiri mi ngi xewoon ci atuma 2011 ci kawone ñaarelu mbir bi mi ngi top Ousmane Faye liñ koy topé moy trafic international de drogue ku ñeuk ki di Demba Bayo dan nañ ko juromi atu kasso ganna bu mu teddé ñent yati ben at dong mom moko déssé mbirum Ousmane Faye nak dañ ko dakk ba jimmi jamono ndax dafa am yeneenu planquette yo xamantene war nañ ko matalé dégg nañ ci Mamadou Makhtar sax ci ay léral ci Wolf FM 99 Dakar dañuy wayandé ak yeen ci xibaar yi duñ def luddul tabbi ci xibaaru biti rew and ci ak Seynabou Ndiaye bak bi jip ñu sobu ci xibaaru tagat yaram amande ci ak Cheikh Metti Diane Gomis ma ngi lay nuyu waaw jajeuf way soxna de soxna Awadjoum Ndiaye dañ koy tambali ak football trophée des champions ay speaking ak Guedjo Waye football club ñom d'accord ñu ben yon ak Ligue Pro bi nga xamantene nangu la joxe prime ñaari club yoyu waaw deug la soxna Awadjoum Ndiaye mom li nga xamné wa ay speaking ak ñi nga xamné mom moy wa Guedjo Waye football club té naka jouer trophée des champions Pikine moy champion Ligue 1 Guedjo Waye di champion Ligue 2 dimanche lañi jouer wayé nak ñom biñu xolé dañu gis né que Ligue Pro manam prévoir li nga xamné mom moy prime financier dafa né dal ku gagné rek ci finale bobu dalay jox équipement lay jox ak coupe yam fofu ba tax na ñom nak nenañu même finale nayitan sax day and ak enveloppe wala day and ak enveloppe waye ñom bi du and ak enveloppe ba tax na ñom ñu koy ñaawlu xamna ne bo motu li mën na yaq li nga xamne mom moy finale bi di am dimanche ñu wayandi kon ak ANPS di Association nationale de la presse sportive moy journaliste yi yëngatu ci walu tagat yaram sa su jot dañuy takkar raaya ñi nga xamantene ñom ñoy sportif yi gëna méritant ci année bi ren année 2014 ñi ngi ci waccay mercredi lañu na amal li tirage au sort bi waaw té Awadjoum Ndiaye xam nga kan lañu tan pour défé fofu tirage au sort bi ñun ñoo xew wal fadjari mo xew walf mo xew ci fi équipe Mamadou Koumé bi ngeen di gis ni ci écran bi mom moy ñew fi de nga ñu def ko en direct bu 10h joté en direct lañ koy def siwel kan moy meilleur sportif de l'année ñet ñokoy xëtto de nga wa fi nak mom mo meilleur footballeur local la ñi Pape Sangone Sarr bu AS Pikine Ibrahima Diop bu Jaraf de nga mom bu légui mu ngi feulé en au Maroc ak ki nga xamné mom moy Adama Mbaye bu AS Pikine mom mu ngi feulé Gabon dañ ko transféré à Mbanga Sport donc ñom ñi lañu ki li mom moy meilleur sportif yi gis nga ki di ki nga xamné mom moy Gogui Sidjay moy basketteur bi de nga ak Diallo yi mu ngi feulé ci NBA bi ak ki nga xamné mom moy Saliou Diouf karatéka la champion d'Afrique en titre de nga ak ki nga xamné mom moy Isabelle Sambou de nga ku jigen la wa champion d'Afrique donc dañuy xol gis nga ci ñi kan lañ ko ci jox xam nga fi mom dina metti dina serré tam wa fi serré na parce que xol rek ay champion d'Afrique ñofi nek ak performance yi kele def ci li nga xamné moy NBA donc nak li moy manam meilleur lutteur yi gis nga fi Bombardier vainqueur de Balagay mom la de nga Bombardier moy roi des armes Modlo vainqueur Emoussen ak Ama Baldé vainqueur Malick Niang de nga bi nga xamné kenn musuka daan té momu daan ko ci fi lañuy tan tamit meilleur lutteur bi donc nak gis nga légui nak meilleur footballeur local non légui pu ñew nak ci ballon d'or sénégalais xam nga amna ballon d'or africain amna ballon d'or européen légui ballon d'or sénégalais ñi koy xëccio nak mom moy Sadio Mané bu jé Southampton nga jël ci ki nga xamné moy Damdoy ak ki nga xamné mom moy Demba Ba kan mo daw Demba Ba la won léna ñuy xol nak kan moko ci wutu
kon nak nonu lolu mom moy manam li nga xamné trophée des champions kon xew xew bi kon alarbe lak jamma ci wal fajri leeru jamono lañu tan kon ngir dalal li di tirage au sort bobu ñukoy def nak di ANPS nit le di Mamadou Koumé ñu ñew ci petite catégorie ci ndar geej ñuy sargal tout tank yi ci walu tagat ya waaw xam nga awa jom jaay dafa am solo bo comme ma tuba bi dafa ne wax ma ban tout tank nga yoré ci sa football mo wax la ban football ngay am ëlëk lolu tuba be ko wax té ñu gis ko mu an nek wax bu am solo ba tax na wa ndax ñom li ñu japp moy topoto tout tank yi ba defal len ay final defal len ay compétition ñu ngi won ci Benjamin yi ak ci Minimi kenn ci ñom ki nga xamné mo organiser lolu Moustapha Sall ñu déglu ko ci micro Gabriel Barbier dañuy rafetlu tournoi bi nga xamné dañ ñu ko jox pour ñu parrainer ko tay dañu nek ci final bi waye lo xamné la naka door ñetti atangi ni di accompagner les structures liguey bi liñ ko gisé moy xalé yu ndaw yi il faut ñu leen di suxat ci ba âge bi biñu nek xalé yu ndaw mais waruñu bayyi bañu dogay mak ñu yaakaane dañuy am jiw bu baax so bëggé am so bëggé for dara so bëggé wit xeyna lu ñor mën nga fortat ay saxayaay mais so jiwé da ngay tan et je pense que dañu war ji ji bi mo tax ñu wara liguey jappalé xalé yi ndaw yi jappalé aussi ñi leen yoré parce que dañu am tendance ñi yoré ñu mag ñi rek lañuy topato kenn du topato xalé ndoy compétition des jeunes aussi dañ leen di bayyi kenn du leen topato donc ci loolu lañuy liguey ci loolu lañu jox ay instruction pour ñu mëna accompagner xalé yu ndaw yi pour que ñu mëna xamné aussi xalé yu ndaw yi ni yenen ki de formation yi amé ay contenu école bo démé 6e amna contenu 5e amna contenu que instruction football bi sport bi en général âge bo tollu amna lo war jang suñ jugé ci football ci réew Sénégal dañuy dem ci deuk Marianne di France waaw ci Ligue 1 bi ak Ligue 2 bi fassiyene tambali Thial Diouma ji waaw dañ koy dox nak ak Ligue 1 14e journée match avancé tay ji Metz moy dalal Paris Saint-Germain parisien nak buñu amé ndam dinañu nek gum ci bop raw gadou gi ci Ligue 2 bi nak ñu ngi amal tay ji 15e journée bi ci aljuma bi bu joom ñaari waxtu joté le match di dor Angers moy dem fekki Ajaccio Auxerre dalal Châteauroux qui dit clairement foot dajé ak ki nga xamné mom moy Arles Avignon Créteil joue football ak Nîmes Dijon dajé ak Orléans Gazélec Ajaccio dajé ak Laval FC Tour mom day dem fekki Nyon Valenciennes dalal ki dit Metz Marseille fum tollu Marseille dé jouer mu ngi jouer souba lay jouer kon wa OM souba lay ñi jouer Johanna Marseille nga faal wa man Marseille bleu blanc vert baaxna légui ñu wéy jéxali ak athlétisme ak wattay li nga xamantene mom modi francophonie waaw xam nga francophonie dañ ci def ay compétition lu toll ci manam djomi téméro athlète ñu ngi leen di xaar ci li ñuy wax foulée de la francophonie bi nga xamné dina am ci dimanche bi feulé ci mairie bu sam notaire ci guédiouay lool nak dina ci am yeneen tamit manam activité yi nga xamné dinañ ci dalal ay athlète yi nga xamné ñu ngi nek ci club Dakar yi dinañ ci ñew nu mu gëna yaato soxna awa diop ndjay ndjay jerejeuf cheikh ahmed tidiane gomis wa tirage au sort suñu pouli fan la tolo nak waaw lool nak le 3 décembre waaw ñun nak fuñu nek nak limay dégg nak xéñagul neex dé wa xéñ wa parce que chapeau 4 chapeau 4 dé mën nga dajé ak comme niveau Côte d'Ivoire Cameroun waaw lool nak mën na am amal ak Ghana ah way yalla baxna way yalla baxna xam nga rek yalla mu ngi défa suñu affaire ñun yalla ñu bëgg suñu équipe nationale yalla ko bëgg dé yalla ko yalla ñuy taxaw dé ren mom yaakarna ames na ndort né suñu bokul ci trio waaw dinañ jël raw gaay duma la né dit liko waral moy da nga am équipe bu fu mëna dem waye nak li dess moy ka ñu ñuy défé équipe bi ba mu égg fofu lolo dé sa wax
Non, dinañ dem, dinañ dem. Je reste chez Boubacar Gadiaga nekké ci wèt bi rek. Day dem inshallah Cheikh Ahmed Tidiane Gomis ñu lay jajeufal ñu tabbi ci ñaarelu xaju xibaar yi xibaar wër bi yaram. Bonjour, comment ça va? Et comment va la santé? Bismillah dalen ak jamm ci xibaar guñu jaklel walu wex gu yaram tay ñuy waxtane ngeene li nga xamantene mom mo nek ci kiwi kiwi nak ñu ngi koy mengalé sax fi ci Sénégal ak li nga xamantene mom modi sapoti waye ci bind dong lañu nuro so démé ba ci biir chéru kiwi mom dafa verte manam ñam gi nga xamantene mom ngay lek andak ay dom yu ñuul kuku ñu né kiwi nak dafa bari ay ngeenel ndax day favoriser li nga xamantene mom modi circulation sanguine manam dérèt gi nga xamantene day def lumbo di dess ci artère yi dina mëna jall facilement soy jëfëndiko li nga xamantene mom modi kiwi kon day fajj bu baax ngoro yi nga xamantene mom mo laal xol bi nenañ day fagu li nga xamantene moy cancer yi ñu mëna gis ñi nga xamantene ñom ñoo di diabétique itam mën nañ ko jëfëndiko rawati nañ ñi nga xamantene dañoo amé asthme ponk yoy yep nak lañu fassiyene fram faccé dalé nak jamm ngeene li nga xamantene mom mo nek ci kiwi kiwi nak sokoy xay xol diko mengale day melni lu nurok sapoti waye ba legi du ben ndax mom li ci bir day verte su ñoré non lañ koy xamé am touti goup acide manam lo xamantene dafa melni lu saf citron am ay domi sew yo xamantene ñom ño nek ci bir ñu nek kiwi baxna lol ci ñi nga xamantene ñom ño di diabétique yi ndax dafa am li nga xamantene mom modi vitamine C bu bari té lolou dafa bax ngir facc li nga xamantene mom modi scorbut ak li nga xamantene moy toké yi nek ci yaxam kay fagu bu baax nenañu kiwi gogu nak don na lo xamantene dafa baax ci ñi nga xamantene dañu am jangoroy xol lu ci melni cardiaque ndax nenañu ñi nga xamantene ñom ñoy dund jangoroy yoyu suñ koy jëfëndiko sa su jot daf leen di may dérèt gi di mëna daw bu baax li nga xamantene mom modi seen yaram ñu japp ne li nga xamantene mom modi kiwi itam day fajj ñi nga xamantene dañu amé constipation nenañu xobu kiwi yoyu nga jël ko def ko infusion manam tisane baxna loolu ngir fajj li di fatigue ak yax yo xamantene day metti wala ngay faral di crampe nenañu day fajj itam bu baax ñi nga xamantene ñom ñoy yoré jangoro yi asthme nenañu app anti infectieux manam day fajj toké yi nga xamantene mo nek say ramte nenañ day wacce li nga xamantene mom modi cholestérol nenañu nak so amé intoxication mën nga jëfëndiko li nga xamantene mom modi kiwi wala nga am surmenage physique wala intellectuel wala nga nek convalescence manam fébrone bay dogo wër wala soxna yi nga xamantene dañuy nampal itam mën nañu jël li nga xamantene mom modi kiwi waye kiwi nak ñu leen di wax ne bu leen koy jëfëndiko bu mu ëpp lool ndax mën na leen indil ay problème digestif ak irritation du rectum nenañu ñi nga xamantene dañu am li nga xamantene mom modi yenn ci jangoro yu ci melni cancer ngay jëfëndiko li nga xamantene modi kiwi baxna lool ndax ci ap jangat go xamantene mi ngi bawo ci réew Grande Bretagne mom mo firndel ne ñi nga xamantene ñom ño am cancer di jëfëndiko li nga xamantene mom modi kiwi baxna lol ndax dafa bari capacité antioxydante ci walu déret gi benen jangat go xamantene itam def nañ ko xam le ne li nga xamantene mom modi kiwi gogu ci anam gi nga xamantene mom lay fago bu baax ñi nga xamantene ñom ño am asthme rawatina ci tout temps ki ñukoy jëfëndiko baxna nenañu 3 portions li nga xamantene mom modi kiwi gogu nga koy jëfëndiko par bëss rawatina ñi nga xamantene seen yax dafa dem ba nasax manam amatul doole ñu leen di digal ñuy lek li nga xamantene mom modi kiwi kiwi gogu itam ni mi baxé ci xol bax ci asthme bax ci yax bax ci bop ak lepp lu aju ci ay metitu biir ak ñi nga xamantene ñom ño amé cancer ak ñi nga xamantene itam sa su jot rek seen dérèt day faral di coaguler mën nañu jël li nga xamantene mom modi kiwi gogu kiwi nak nenañu baxna itam ci ñi nga xamantene dañuy def régime pour jeex nenañ mën na la jeexal ci anam gu mu gëna gaawé to uddu am ben lorongé ci sa walu bëggu yaram ñu yaakaar ne dektal yépp di ngeen ko jëfee kiwi nak mi ngi bawoo ci réewub Chine waaye ci marché sénégalais bi soo demee di nga ko gis ñi nga xamantene ñoom ñooy jaay fruit mën nga ko di jëfëndikoo te amul benn gaañ goo xamantene dina ko def si sa wàllup wér gu yaram su ko yokkulee muy ponk yoo xamantene fram fàcce nañ ko yaakaar ne di ngeen ko jëfee fi lañu yemandek yéen dig daje aljuma bi di ñëw bu soobee suñu borom dañuy sobu ci wax ngal gu mujj gi di li ci yene kay yi ki ñi koy yëral tey di Abdoulaye Bob
dalé nak jamm tay la tay lepp togu nañ ko ci guddé gi digënté nguur gi ak kujé gi wal fajir ko ti jéné abdoulaye wad ak ay natangom ngonuk tay ji lañu fassiné amal sen meeting ngir addu ci tolluway réewmi bokku na ci dundugu cher gi coupure courant yi ak liberté manam ak ak yelefu domi adama miñu né dafa tumuranké ci réewmi rawatina lidi démocratie wal fajir ko ti jënd ñu xibaar né ci gogulé meeting kujé ak politique bi fassiyene addu ci tejum kasso sen natango yudul tew ci meeting ba yene cabinet bokku na ci karim wad manga ci ndungu sin aydan jong manga ndungu sin abdul aziz job manga ndungu sin bara sadi manga ndungu sin ak ñenen yene cabinet ngonuk tay ji la opposition bi fassiyene woné dolem yemok ousmane tanordien mustapha nias ak seni natango jebal sen dole jitrew mi macky sall manam taxawu jitrew mi yene cabinet libération felu ko xey taxaw ci geuk politique bi né ay waxtu do nga ci dess kujé ak politique bi fassiyene amal sen meeting waral lidi nguur ge kujé ak politique bi kenn ku ne ci ñom daldi jog taxaw libération di ñu xibar ne lu ne mu na xew tay abdoulaye wad mun fa yëkëti kaddu addu ci lu bari ci réew mi yene cabinet ci gogulé meeting jitu réew ba won abdoulaye wad fassiyene delu soit ci tiol arcelor mittal ak petrotim nara wax sénégalais lu ñu mosta deg libération ne lu jëm ci nguur gi ñangay fateli abdoulaye wad ngir mu xamne sénégal découpe yoon la yene cabinet enquête daldi top yoon bi abdoulaye wad jël ngir delu soit ci geuk politique bi ay kaddom ci bir yene kay bi mayoro fay bu PDS ne lepp yemb na ngir ñu mën ci dalal limbu takku ci ay doomi adama yene cabinet lasne abdoulaye wad lamuy jëm ndax dina sotem det ndax bi le meeting dina ci jëlé ndamam det yene cabinet bu fekke ne la fay tew ci ay doomi adama sen lim takuna su boba ndam lay don ci abdoulaye wad waye bu fekke ne ña fay tew sen lim newna lol kon su boba abdoulaye wad danom lay don ci geuk politique bi rew mi ko ti yene abdoulaye wad ngok fassiyene jakarlok elegam ci geuk politique bi tay la lepp di leer bu fekke ne meetingam réussir na yene cabinet ñu xibaar ne ci gogulé meeting ne lu tollu ci téméri woto ño fassiyene baye ko ci département bu pikine ngir dar abdoulaye wad mi fi pu ci bir yene cabinet di lo populaire fassiyene jamarlok macky sall ay kaddom ci bir yene cabinet abdoulaye wad wax ne macky sall may dankafu defa fekk ne xamna ne tiaxan faxe dotuma delu ginaaw abdoulaye wad ay wax ne tank jam digante mak macky sall du am filek 2017 yene cabinet di siwal ko ti jeng xey siwal meeting ku jegi di ñu xibar ne ci gogulé ndaje abdoulaye wad mun fa sulli ay mbot abdoulaye wad discoursam lu bari mun ci atuké yene cabinet l'observateur xey di ñu dektal digante macky sall ak abdoulaye wad jitu rew ba won ay kaddom ci bir yene kay bi wax ne tay ji la fassiyene addu ci tollu way rew mi tay ji la fassiyene jël kaddu jébal ko askan wi l'observateur ne la yobbu askan wi ca gogulé meeting don di waral wa PDS jël lu tollu ci ñaar fukki junni japp fanwéri junni jox ko section PDS pou ne waye dañ ca seppi ñi di karimisti yene kay bi di la turbine des ca place de l'obélis yene kay bi ñu xibar ne limbu takku ci ay tak der ñanga fa ngir saytu karange ku jegi budé yene kay bi di direct info direct la def ba ca geejaway kafa don maire du aline sall mañu ne ci jamono ji ma ngay nas ay pexem ngir wutu ki di abdoulaye balde ci kurel gi bot maire ne ci sénégal yene kay bi di ñu xamal ne yagul dara ki di aline sall ak ay natangom jot nañ ci amal ndaje bu waxtan ca sali ngir wajal li ni mel ganuk yene kay bi di grand place di ahmed khalifa nias ma ngay delu soit ci lamu jotona waxtan ak khadafi ahmed khalifa nias ne sénégal rew la bu julit ñi ëpp te chrétien di leen bundu xatal don li ahmed khalifa nias xamle ci grand place yene kay bi di le soleil xey di ñu xamal tolluway kom komu sénégal yene kay bi ne jégo tambalé am ci kom komu sénégal tollu ci 4,5% ci atum 2014 giñu ne yene kay bi do sport xey delu soit ci qualification gaynde yi ci kan yene kay bi ne taxaway alain jures ba ci taxaway maître augustin senghor ak jawrin gi di matarba mi yor lepp lu jëm ci walu tagat yaram wa sport ne li di taxaway gaynde yi don lu soké tay sénégal nara tek tankam ci guinée équatoriale yene kay bi di start xey delu soit ci gogulé waccayu kan ak tirage au sort poule yene kay bi ne buñu mayul sénégal dina bok ak poule ak ghana côte d'ivoire ak cameroun bu fekké ne kaf jot nako daganal budé yene cabinet suñu lamb xeyna diñu xamlek yekini ak modou xarañ lo yene cabinet ñom ñaar nuro nañu jar jar ci lamb ji ndax kenn ku ne ci ñom am nga benn défaite kala dandi balagé de yene cabinet ñu fatali ne yekini ma donon roi des arènes mang ko jélé won ci bombardier té ci jamono ji ñu toll modou lo buga jélé roi des arènes ci loxoy bombardier laaj sampu ndax dina yombam det Abdoulaye Bop joko ñala baax ci fonk bobu lañu ndax ke be xibar yi ci wal fajri leeru jamono di jajeufal Ousmane Sen ci réalisation bi di jajeufal Hubert Assok ba mi faré ci technique bi ñu leen di jajeufal yeen ñi safo leeru jamono wal fajri ba fi tatani xibar ñu leen di ñaanal kendal ak jam